Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Assalamualaikum wa aduna ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant fii ci Baolcom di leen wax dal leen ak jàmm seen émission Touba ak Njaareem te nag ñu ñëwaat ci beneen facette ñëwaat dalalaat beneen nit ñëwaat dalalaat beneen borom xam-xam ñu fas yéene waxtaanaat ci mbaaxu Serigne Touba gi ñu fas yéene waxtaanaat ci li sabab màggal gi ñu fas yéene waxtaanaat ci julli bi ci tukki bi ci géej gi ñu fas yéene waxtaanaat ci beneen domaine boo xamante ne bii ne dina am solo lool ci taarixu yoonu murit waaye dina am solo lool ci taarixu màggal ak li waral safar su ma waxee loolu ñu dalal ki nga xamante ne bii ne moom mooy Cheikh Sadieye Diagne Cheikh Sadieye nag tur wi rek bu ñu ko waxee dina xam ne ki ñuy dalal nii am na lu bari loo xamante ne bii ne am na ko cër ci Cheikhul Khadim te war na ko wax te mën na koo wax ci Serigne Touba ñu ngi lay dalal Cheikh Sadieye Maxime maa ngi lay jaare bu baax a baax ba am nga jàmm ak tawfeex. waaw ñu ngi am jàmm ak tawfeex. waaw léegi yaa ngi fii ci seen chaîne YouTube Baolcom ñu bàyyi la nga nuyoo Cheikh Sadieye. bismillahi rahmaani rahim wa salaatu wa salaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci Cheikh Sadieye Diagne leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ko ñaanal suñu borom yokk ay fanam guddal aw fanam lool yokk ay fanam lool ba li mu namal naalal Cheikhul Khadim suñu borom may ko tawfeex mu àggale ko ak mboolem turit yëpp siyaare mboolem turit dina yëpp ñoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jërëjëf di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu kooku mooy Cheikh Sadieye alaay rek ñu def directement ci waxtaan wi nga xamante ne bii na ñeel na taaru màggal ñeel na safar ñeel na naka la sëñ bi daan dundee sama première question bi ma lay laaj mooy lan mooy màggal su ma waxee lan mooy màggal moom li ko ëmb bari na Cheikh Sadieye lan mooy màggal ak naka la Serigne Touba bëggee woon ñu dundee ko màggal ak lan mooy taaru bis bi. waaw màggal day ndigal la lu Serigne Touba Xaadimu Rasuul joxe woon fii ci Njaareem xam naa ne dañuy gàttal ndaxte ndigal li bi ñu koy jële fii bi ñu koy joxe fii ci Njaareem fii ci Bokhatul Mubaraka dafa wole woon ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Diaw Pakha Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ci ndigalal Serigne Touba wooloo ko Cheikh Balla Fally Dieng joxoon ko ndigal ne ko neel fere yi taalibe yi bis bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu ñëwatee képp koo xamante ni bii sama mbégteem la na ma santale sama borom ci bis bi waaye nag amoon na nu mu ko waxee woon ñu jëfee ko ci wàllum bernde waaye aussi ci wàllum jàng alxuraan ak xasida ci diggante ganaar ba ci gileem képp koo xam nga am nga ci loolu maanaam nga santale ko ci boromam ndigali loolu la woon fii ci Njaareem diggante Cheikhul Khadim ak Cheikh Balla Fally Dieng la yoon man mu wooloo ko Cheikh Ahmadou Diaw Pakha mu joxoon ndigal loolu fii ci Njaareem waaye nag dafa am lu jiitu loolu ndaxte 18 safar maanaam fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga xam ne sëriñ wax na ci ne xarajtu yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaar fi shahri safar maanaam génn naa fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar jëm ci liggéeyal rasulullahi alayhi salaatu wasalaam loolu nag bisu fukki fan ak juróom-ñett la amoon nga xam ne bis bi dafa taxawee ñaari yoon maanaam ñaari alam muy ay nattu waaye aussi ak xéewal la bis bi taxawee nga xam ne bis boobu fukki fan ak juróom-ñett la génne néegi Mbàkke Bari jëm jeewal war a àgg Ndar diggante boobu nag ba mu jógee Mbàkke Bari def la muy def ci gàttal rek digganteem ak Maam Cerno Ibrahim ak Serigne Fallou ak Cheikh Modou Moustapha daal di jàll jëm jeewal fala jëmee kokki keroog kokki dafa yàlla julee fa gee bu julee gee nag ci la déparé kokki dem Louga
demee Louga nag fas bi waroon moom suñu war moom aw nu leer dafa war a tuddoon aw nu leer xam na fasam bi dafa gaawoon ba da doon daw fasu tubaab bi ba sëriñ bi sax da doon taxaw di leen nekk naan yéen seen kilifa yónni leen ngeen di yeex ba ma leen di xaar bi loolu amee nag ci la sëriñ bi nag daal di fanaane ànd ak ñoom jëm Louga ba ci fajar si xar ci la àggu Louga daal dafay julee fajar nekk fa ba ginnaaw tàkkusaan nag ci la jógee foofu nag daal di départ jëm Ndar ñu jël foofu saxaar jëm Ndar mi ngi àgg Ndar maanaam ñaar fukki fan ak ñett ci weeru safar ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru safar incha allah noonu la demee waaw maanaam loolu lépp day indi maanaam taarix bi rek ci biir maanaam ndigalul màggal gi noonu la sëñ bi jógee Ndar jëm Ndakaaru ñu dugal ko ci sax ak la fa am Ndar la fa am lépp Ndar la fa am dañuy bañ a guddal ñu jógee fu jëlee ko fa yóbbu ko Ndakaaru te jëlal ko gaal mooy gaal boobu mu wax naan xala ma ni rahmaana fii safina bi anil xadimu zil madina ci gaal gilee la ma suñu borom jëlkaa ni maanaam wax ni yow yaay aju liggéey kat rasulullah alayhi salaatu wasalaam jóge fa nag ak ni mu jaare mooy yoon woowu mu jógee jëm ba Gabon am fa juróom-ñetti at yi manqué tuuti ba ni mu dellu see tubaab bi bàyyi wuñ ko taxu ñu ko bàyyi lépp rek mu ngi ci natt yi jóge fa daal di ànd ak tubaab bi si encore jëm gànnaar mooy Ceyeen Jolof jëm fële gànnaar muy Sarsara jóge fa ñëw Ceyeen Jolof bi ñu jógee Ceyeen Jolof nag ci la indi fii ci Njaaréem nag maanaam ngir gàttal rek bi ñu ko indee Njaaréem nag en 1912 ba 1921 noonu la demee ba 1921 nag ci la sëriñ bi nag bis boobu nag muy bisub safar di fukki fan ak juróom-ñett saa bu ñëwee sëriñ bi da doon toog di xaar natt yi waaye bis boobu nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett tolloog 1921 wala 1920 la sëriñ bi toog war a xaar natt bi suñu borom daal di koy xamal ne ko tey kat nekkul bisub natt waaye bisub sant la maanaam bisub fay la noonu la sëriñ Tuubaa maanaam waxee maanaam taalibe yi xamal ne bis bii kat bu ñëwatee da ngeen may sant la sama borom li ko dalee gënaat ba ci gileem ngir màggal. tolloo ak 1339 ci atum gàddaay gi. fii ci Njaaréem noonu la demoon. dëgg la kon ci atum gàddaay gi. léegi nag ndax bu ñu waxee tukkib géej gi daanaka sax bokk na ci li nga xamante ne bii ne moom moo sabab màggal gi. bu ñu doon laaj ay ci tënk rek ñu nga wax ñu tuuti rek ci tukkib géej gi ba ni mu ñu bisee fii ci Njaaréem. waaw xam nga tukkib géej gi comme ni ma ko waxee léegi rek daanaka damay répété Sëriñ Tuubaa mi ngi départ Mbàkke Bari war a jëm Ndar jaar jeewal tase ak tubaab si ànd ak ñoom jëm Kokki foofu la taalif yi xasida gu naan wax xasida gu ñuy wax Asmaa'ul Badri bismillahi qad badat radiya minhu ta'ala anhu kun radiya ba mu àgg mu jógee fa jëm Louga ba mu julee takkusaan Louga ba àggal fa la départ ak tubaab si jël saxaar jëm Ndar bi mu àggee Ndar am na fa 38 jours ñaar fanweeri fan ak juróom-ñett la am Ndar bi mu àggee Ndar ngir gàttal rek ñii ne conseil privé nga xam ne mi ngi conseil privé Leclerc gouverneur Leclerc moo ko dirigé woon ànd ak Merlin gouverneur bu Louga fan yooyu mu amee Ndar ñii ne dañ koy rey ñii ne dañ koy génne ñii ne dañ koy tëj waaye ñu ngi d'accord conseil privé bi ñu d'accord dañ koy génne ci lañ ko jëlee nag saxaar yóbbu ko Ndakaaru moo am fa nit ñaari fan wala àgg ñu dool ko ci benn néeg muy néegu néegu lëndëm boobu nga xam ne wax na ci isa zakatu zalikal madita wa zalikal sabaru amit nga xam ne noonu mu ko waxee noonu dañu àgg defee ñaari guddi Ndakaar yu métti yooyu mu wax bi loolu amee nag ci lañ ko jëlee saxaar nag jëm daal di koy yóbbu Gabon ba nga xam ni tour boobu mu def jóge Gabon jëm Conakry nga xam ne ñu ngi fa axlastu xidmati la daa Conakry lil Mustafa al Mahi bila Manakry aslaxtu sellal nañ xidmati sama liggéey lil Mustafa ak axlaxtu xidmati la daa Conakry ci Conakry maanaam sellal nañ sama liggéey ci Conakry lil Mustafa ñeel ñool màkk Mustafa al Mahi aji ji nga xam ne jël Manakry maanaam ci lu des maanaam ci lu nëx maanaam amul benn sikki sàkk ne moom liggéeyam sellal nañ ci Conakry axlastu xidmati la daa Conakry lil Mustafa al Mahi bila Manakry ci loolu benn sikki sàkk benn nëx boo xam ne ab liggéeyam sellal nañ foofu ci Conakry noonu la jóge nag daal di jëm dëkk bu ñuy wax Garambassa dégg nga noonu ñu koy waxee Asmaa'ul Badri ci maanaam parce que ñu ay semi la wax da jeewale foofu ci Garambassa mu ne wax xarëb mi ni xable fi Garambassa mu baati si wala si waaye xubisa maanaam képp ku doon léewatu ak moom rek ci Garambassa ci Côte d'Ivoire la foofu maanaam ñëpp fa lañ dawee maanaam
ci Grand Mbassa xërëba min nii xablu fi Grand Mbassa mu bari si wala si waaye xubbi sa foofu la ku doon léewanteeg moom rek di ko indil ay njàqar équitis foofu la dawee noonu la sëriñ bi jugee dem dawme xam nga noonu mu ko waxee hadiyati safat la daa konakiri lil Mustafa al mahi bila manakiri noonu mu ko waxee noonu ba ni mu àggee maanaam buñ bëggee gàttal rek mu ànd ak ñoom jëm Gabon nekk fa ak tubaab ci ay tiis ak i lor ak i njàqare ak i mitit mu di ko muñ ba ni mu ànd ak ñoom juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer tubaab bi nag jël ko indi ko ci waxi Ndakaaru mu dellu si waat Sénégal maanaam ngir gàttal rek biñ ko indee ak tournée boobu mu def jëm Ndar la wàcc bu ñu wàcc Ndar la jëm daal di tourné jëm Daaru Salaam ñëw Daaru Marnaan ànd ak nekk fa daanaka ab biir la fa am natt yi fekkaat ko fa maanaam tubaab bi ci loolu ay tiis ak i lor ak ngir maanaam ngir gàttal rek incha allah noonu la demee waaw kon ñu déggandoo ko noonu yaakaar naa ne moom tukki géej gi mën nañ sax ne moo sabab màggal gi comme la ma waxoon waa ji démb rek nee naa ko bi dem jotee Ahmadou Bamba moom moo dem gaa yi toog mu dem ñëw andi gaa yi jariñu waaw kon kenn du Cheikhul Khadim léegi nag waaye nag da di ab murit daa amul leneen loo xamante ne bii ne moo sut màggal amuñu ko waaw murit moom amul lu sut màggal gi léegi nag ci comme ab murit amul loo xamante ne bii ne moo sut màggal gi léegi ndax comme njariñu màggal ci yoonu murit loolu lan la njariñul màggal ci yoonu murit lépp lu ñu am rek màggal gee ñu ko may sëriñ bi wax na ne moom lépp lu mu am ci boromam rek màggal gee ko may tukkim bi métti bi ci géej gi moo ko may loolu wax ni sama muñ yu yaatu yu métti yi ci géej ga moo waral may sant ci sama suuf si maanaam muy sant bu réy gi ci suufam si loolu nag li koy wecc mooy muñ gëmu muñ suñu borom fay na ko ci fay goo xamante ne bi musu koo fay ku yàlla bind yàlla ku musa bind rek may yi may suñu Tuubaa musu koo may kenn looloo waral mu ne lott na moom ci sant boromam donc bu màggal gi ñëwee maanaam bu bis bu ñëwatee rek képp koo xamante ne bii mbégam la rek ñu ngi koy jox ndigal mu santale ko boromam te nag nee na képp ku ko maanaam ndigal li képp ku jëfe santale ko boromam bu ëllëgee jamono xam bu ëllëgee la koy suñu borom di may dana ko bokk kookee maanaam jëfe ndigal loolu moo ko wax Allahu akbar kon caaxaanee bis bi maanaam puukare wala baa nga cee def lenn loo xamante ne bii ne mëngoowul ak ni ko Cheikhul Khadim digle woon loolu yaa ngi lor sa bopp di sax di maanaam di teg ci deru yoonu murit yoo xamante ne bii ne ku ko dégg mën na ne murit bee def lii alors que ni yow yaa ko def loo ci sa wàllu bopp sax laay maanaam may yi nga xamante ne bii suñu borom doguma la may yi nga xam suñu borom may na ko xam nga laataa màggal gi bis boobu di fukki fan ak juróom-ñetti weer safar su ma saa ñëw suñu borom natt yi daf ko daan ful nu mu méttee woon rek mu nekk suñu mën daf ko daan ful ndax li mu déyal ak rasulullahi ak yàlla suñu borom nga xam li mu jaayante ak ñoom moom jaayante na ko muy nattu yi te li mu bëgg foofu dong la mën a jaar ba am ko waaye bi nga xamante ne bii nag jox na ndigal màggal gi maanaam léegi natt yi jeex na cant yi moo ci des ak pay gi bis bi bu dellusee maanaam xéewal yi de suñu borom da koy yokk da koy ful nam daan fulee maanaam natt yi suñu borom noonu lay fulee mayam yi noonu lay fulee aussi maanaam xéewalam yi ba ci àjjana sax nee nañ amul bis ndax àjjana bis yëpp benn la maanaam neexaayu bis yëpp benn la amul sikki sàkk waaye bisu màggal gi day ña fa nekk dañuy xam ne bis boobu bu accès dañuy am lu ñu yëg ba bu ñu laajee dañ naan leen tey jii la bisub Ahmadou maanaam tey jii la bisub safar maanaam foofu ci àjjana donc nga xam ne loolu taarix bi noonu nga xam ne loolu may yi ñu yokkoo saa su ne rek suñu borom day ful may yi Serigne Touba bu bis bi ñëwatee noonu la demee dëgg la waaw suñu borom day ful may yi Serigne Touba su màggal gi accès kon mi ngi noonu mbokk yi bis bi comme li ma wax sànq rek amuñu lu sut màggal gi waaw moo xam muy koo mën a doon képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah waroo am lu sut màggalu Cheikhul Khadim gi ma laajaat la ndaxte question bi moom xam naa ne bu ma ay sa seetaanee dina xam ne question bi moom moo ko moom daf ma laaj loo mu ne ndax dafa am ñu war a màggal ak ñu warul màggal ñu war a màggal ak ñu warul màggal am ñu war a màggal ak ñu warul màggal waaw xam nga ndigal jëfe la te Serigne Touba dafa joxe ndigal kon bàyyiwul kenn moom Serigne Touba ñëpp la fi nekkal Serigne Touba umma islamique mbindeef yëpp la fi nekkal dani képp koo xamante ne sama mbégam la wax sama mbégal la jox na la ndigal loolu kon ñu wurta màgg ak ñu wurta ñooñu ku ci génn yaa ci seppi sa bopp ku ci génn rek yaa ci seppi waaye moom boole na ñëpp ndigal loolu koo xam ne mbégam sama mbég la rek la wax sama mbégam la rek jox naa la ndigal loolu maanaam nga may santale sama borom ci bis boobu bu ñëwatee kon ñu warta màggal ak ñooñu ñu dul màggal ñoo xool seen bopp ne sëriñ bi moom jox na ñëpp ndigal
te nag Serigne Sall doon wax naan ñaar ñu ngi dend kii su fonk màggal gi ak burul fonk ñoom ñaar duñu yem kii fonk màggal gi saa suñu day féete kaw loolu moom Serigne Touba joxoon na misaal moom loolu rek day wane ni màggal gi moom ñëpp ko bokk war a fonk waaw noonu laa ko gisee kon màggal gi ñëpp ko bokk war a fonkandoo loolu moom mooy sama wax ji ñëw ne képp kuy ab jullit wala képp kuy ab mbindeef rek ndaxte Cheikhul Khadim bi mu demee ci géej gi ba liggéey ba ñëw maanaam liggéeyu ko ci ak njabootu boppam ñëpp la ko boole liggéeyu ko ci boole mbindeef yëpp boole mbindeef yëpp mu ne bis sax am na ku mu koy wax mu ne ko tubaab ba ca tugal Europe bi nga fooyam di bind ci jàmm bu ko amee ak bu ko xamee ak bu ko xamul yëpp fii la bawoo ci kon xéewalam gi kon dafa yaatu waaw di leen wax nag ne maanaam ngeen ñëw ñu santale Cheikhul Khadim bisam bi nga xam ne joxe na ko ndigal bisam bi nga xam ne nee na lu mu am rek lépp lu mu am ci boromam rek ci bis bi la ko amee dëgg la ne loolu la doon sàkku maanaam ma xamut bu mu am ci suuf suñu borom may yi moom suñu borom may yi du jeex Sëriñ Tuubaa ay mayam suñu borom du ko maanaam du jeex loolu maanaam nee na moom nag sant gi muy war a sant boromam ci may yooyu ma ko may te musu ko may ku yàlla bind moom maanaam cantu boppam gi doyu ko donc mi ngi woo mbooleem jullit yëpp la woo mbooleem mbindeef yëpp ñu ngi koy santale maanaam ñu koy santale boromam loolu mooy maanaam gis-gis bi loolu laa ci gis dëgg la waaw donc ndigal laa ñu ñëpp comme niñ ci wooyee suñu bopp di ci woo ñëpp ñu ñëw ñu gën a taaral bisu Cheikhul Khadim ndax moom bisam teg na ba pare yàllaa ko jagal kon nag ñu ñëw ñu sensibiliser tamit chauffeur si ñu daw ndànk dal ndànk Touba soriwul léegi fenn soriwul léegi daw ndànk dal ndànk rek sëñ Fallou waxoon rek maanaam jërul yàkkamti dëgg la waaw buñ ciy wut leneen lu ñu am nañ xool maanaam ngërëmal sëriñ bi rek lépp luñ ci sàkku rek ngir ngërëmal sëriñ Tuubaa ko ci am te na gars yi natt seen bopp ci màggal gi te xam ne baatin bi mooy maanaam baatin bi mooy ay may la may yooyu nag bu ñu ci kenn jiitu sëriñ Tuubaa joxe na ko ba noppi ku ci sóobu rek na nga ca toll noonu nga cay mel Tuubaa nag soriwut li nga wax léegi rek loolu laay waxaat na sëriñ Fall waxoon laay wax maanaam dawal moom jërul yàkkamti daw ndànk dal ndànk dana woon nit ki jàkk rek bu ne yaay nga ne yor bu ne tàcc nga ne tekk loolu sëñ Fall waxaw bu ne yaay maanaam bu yaatoo nga ne yor bu ne tàcc boo xatee nga ne tekk rek ku ko def di nga àgg ci jàmm di ñaanal ñëpp maanaam màggalu jàmm ak màggalu tawfeex ñu góorgóorlu ci baax a baax ci diggante bernde jàng alxuraan ak jàng xasida ak maanaam ak bigal gaa yi baax yëpp ak bigal gaa yi ci bernde bu baax a baax waaw ndax màggal gi mën a wax màggal gi dina ci bernde waaw bernde sax moom mooy màggal bernde moom mooy màggal loolu sa sant caam nañ ma baal waaye nag waaw mais bernde moom nit mënu ko génne loolu mooy ndigal sax léegi am nañ contentement lool nag di la dalal fii ci suñu chaîne YouTube di la wax nga joxe sa mot de la fin fii ci émission bi waaw wax naa di leen sant bu baax a baax tey di leen gërëm di rafetlu liggéey bi di leen wax ne wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na ni ngeen ma woowee ba nii ñu joxale liggéey bi question yi ak réponse yëpp wax dëgg yàlla rafetlu naa ko lool ci boole gi ngeen ma ci boole sama jëmm ji xeebu ji nga xamante ni bi daanaka dañuy xam-xam lu tax xamuñu dara dañuy xam ak su néew wala sax bu mën koo jëfe wax dëgg yàlla sax tëngi su ko sax jëfe wax dëgg yàlla loolu nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax tey di leen gërëm ci liggéey bi leen ñaanal fépp fu ngeen bëgg àgg rek suñu borom àggale leen fa ba ngeen amee lu ko seen jot ci barkeb Serigne Touba ci barkeb weer bi ci barkeb wax dëgg yàlla barkeb saxadu ko daaree ni maanaam mi ngeen koy ñaanal jërë ngeen jëf amiin yàlla yàlla nangu ñaan waaw ñu nit fii la ñuy doxee ñu tàggatoo ak yéen ci émission wu Touba ak Njaareem Thiam Ndogo la woon ak Cheikh Sadio Diagne ba beneen invité incha allah rabbi. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.